sant bu baaxit Serigne Bada Sène ci initiative bu rafet bi mu am muy sant Serigne Saliou jox ñu ci ab cër ndax mbir kat ku ko sos ku ne jox la ci ab cër ne la yow laa koy tuddee wala bokk nga ci ñi ma koy tuddee kooku yëg na la ñu ñëw fi nag teewal fi docteur Abdoulaye Niane ànd ak Cheikh Somme bu kan male di nuyu bu baax Serigne Cheikhouna Sidi mi nga xam ne mi ngi woon fii toog léegi ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu sunu Serigne yi toog bàyyiwuñ kenn di dellu di santaat yàlla bu baax ci bi ñu mayee fekke ak tal ñu toog fii ñun nag bokk na ñu li tax ñu cërale ñu bis bi xëy na jotaay bi di jotaayu politique waaye léeg-léeg dañuy yëngu ci politique nag buñ koy wax génnul nan ngay def ba sa askan am jàmm génnul nan ngay def ba sa askan bu ñu bëggee faju nan ngay def ba sa askan di dund gu yéwén nag mënut a weesu la ngay dundee yomb ñun bokk na ci li ñuy xeex ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ dëkk ci dëkk bi juddoo fi màgge fi yaroo fi suñ lépp nekk fi nga xam ne mënuñoo génn dëkk bi bu ngeen xoolee politique bi nga xam ne dafay am ci réew mi nga xam ne ay caaxaan rek ko lal naxante lekk alalu askan wi ak xastante ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ ne ci dëkk bi am lu ñu rus am lu ñu jomb maanaam am juddu bu rafet am lu ñu rus am lu ñu jomb chaque jour dañuy moytu suñu moytoo nag ñi nga xam ne amuñu lu ñu rus amuñu lu ñu jomb ñoom ñooy réussir ci politique bu ñu réussir ci politique nan la ñuy représenté mooy du ñu représenté ci xam-xam mais ci saaga ak xuloo la ñuy représenté loolu nag dafa bokk ci li ñuy xeex ndax dafa bokk ci li ñu gëm mooy Senghor dafa nekkoon président de la République dëkk Joal Abdou Diouf nekk président de la République dëkk Njàmbur waaye Ablaye Wade dëkk Bambey dëkk Kébémer gi Macky Sall tey dëkkale boppam Fatick noonu lañ gëmee ne président de la République mën naa yeewoo Touba gi ba pare du doon koo xam ne day jékki-jékki rek nga taalibe la mais day juddoo ci yoon wi yaroo ci yoon wi ba pare am xam-xam boo xam ne ñi jiitu ci réew mi amuñu ko tey bu ngeen xoolee département de Mbacké lu toll ne réew mi ñu di ko waxtaanee conseil des ministres am la fay toog ci ministre kenn xamul nu mu toll amu ci kenn ku dëkk Touba loolu lu ñaawlo lu ñuy ñaawlu ndax jàpp nañ ne bu fekkonte ne ñi fi nekk jox nañ suñu cër ci réew mi normalement ñu ne Touba mooy deuxième ville du Sénégal ci côté économie ci côté yëpp ba pare amu ci benn ministre boo xam ne ni yor nga portefeuille boo xam ne mën ngaa bokk ci ñi defar ba pare bokk ca conseil des ministres ba loolu lu ñuy ñaawlu la te amul léegi nag loolu nan la ñuy def ba mu am ni ñuy def ba mu am bokk na ci ñu boole suñu ay doole ba pare xool borom xam-xam yi nga xam ne ay nit ñu yiw lañ ba pare am engagement am ngor am diine yor yarub sëriñ bi ñu jiital leen ñun ci loolu la ñuy xeex ci la ñuy dox ànd ko ak docteur Abdoulaye Niane dañu jëm nag ay échéances politique muy élection locale maanaam élection gox ak goxaat ñu bëri tey jii xamuñu ne sax élection yi bëgg a xew parce que Touba dafa am nu ñu tënkee ñun ñëpp ay taalibe lañ commune bi sëriñ bi day fay tànn ku ko neex teg ko fi loolu amuñ ci lenn luñ ciy warante parce que ay taalibe lañ ci lañ judd ci lañ fas yéene faatu waaye nag dafa am leneen lu sut maire muy conseil départemental président conseil départemental Touba maanaam département de Mbacké fukki commune la ak juróom-benn bu ci Touba bokkee muy fukki commune ak juróom-benn dañuy am njiit bu tudd président conseil départemental ñun ci loolu la ñuy xëccu di ci dox mu mel ne am na ku ko yoroon ku ñuy wax sëñ Fallou Mbacké tey jii néew na ci jotaay bi ñoo xam ne boo doon laajoon lan mooy njariñu conseil départemental xamuñu ko parce que njariñ li agsi wut ci ñoom kon dafay mel ne ñoom ñoo koy jariñoo waaye askan wi gis ñu ci seen bopp am na ku ca topp ñu di ko wax Cheikh Mbacké am na fa ay avantage yu bare bari am na fa salaire am na fa chauffeur am na fa nangam tey kenn gisul lu mu defal dëkk bi te pourtant ñun ñoo leen faloon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ne nag jot na sëkk nag ñu tànn koo xam ne non seulement parce que ñi may tudd ñëpp politique moo leen jox liggéey maanaam politique moo leen jox liggéey bala ñuy regg askan wi sonn kon dafa jot sëkk ñu wut koo xam ne nii politique joxu ko liggéey alors moom mooy jël li nga xam ne nii suñu borom wërsëgale nag ko di ko def ci doomu aadama yi parce que jàpp naa ne koo xam ne yow yaa ngi wuti dara te lañ la cee fay par weer moom ngay ñàkk ci ñaari fan kooku alal dañ la cee fay taxulaa jóg kon dimbali askan wi moo la tax a jóg su ko defee guddi na dañuy bañ a guddal suñu kàddu ndax guddi na waaye di leen fàttali rek ne élection locale daal ñaari élection la muy commune
ak départemental ñun département bi la ñuy xëcc te buñ ko jotee incha allah gëm nañ ne danañ ci liggéeyal Serigne Touba comme niñ ko bëggee incha allah jërë ngeen jëf.